waaw mbokk yi ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale ci journée Sidi Diakhaté production drapeau bu mag a mag mu tudde ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Kanté grand combat bi dox ci diggante Thiatou Yoff ak Tyson 2 waaye nu am noonu 5e combat de la soirée dox ci diggante Gouye Gui bu Mboudaay ak ki nga xamante ne mooy Boy Guet Ndar numéro 2. arbitre bi yaa ngi leen di xool noonu di leen wax li règlement bi di tere ak li mu nangu ñuy ñaan rek arbitre yi ñu vigilant ci combat bi ndax combat bi nar naa neex gis ngeen noonu Guet Ndar mu yëkkati loxo noonu waaye Gouye Gui bu Mboudaay moom itam yëkkati na loxoom noonu 5e combat de la soirée Gouye Gui bu Mboudaay ak Boy Guet Ndar numéro 2. mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale ba léegi arbitre bi sifflé na mbokk yi Gouye Gui bu Mboudaay ki nga xamante ni mooy Boy Guet Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay moo nu wan ginnaaw Boy Guet Ndar moo nu wan kanam noonu tàllal loxo bi ndeysaan mayat Gouye Gui bu Mboudaay ak ki nga xamante ni mooy Boy Guet Ndar numéro 2 ñi ngi leewaatoo songu amagul ci combat bi Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet Ndar numéro 2 neen may nee naa la Boy Guet Ndar yor na taayu mbër dëgg wallaay ndeysaan taayu mbër dëgg nii la war a mel naama la doo njool doo waaye liñ naan naama yëgul njool daa digg doomu mi ngi def déplacement xale bi boo ko xoolee xam ni song la bëgg song mooy arrangement ndax am na doole bu fekkente ni mën na bëre combat bi mën naa metti ci Gouye Gui bu Mboudaay waaye Gouye Gui bu Mboudaay position bi daa mel dafa war a xeex songoo nanu ñoom ñaar Boy Guet Ndar a ngi dóor di bëre Boy Guet Ndar numéro 2 attention mboot na ko Boy Guet Ndar numéro 2 mboot na ko ah xale yi bëre nanu attention arbitre bi àtte na lu xew Gouye Gui bu Mboudaay moo dem ardo noonu xale yi Boy Guet Ndar yaa ngi noonu ndeysaan ñi ngi noonu ndeysaan xale yaa ngi noonu Gouye Gui bu Mboudaay moo dem ardo noonu cong bu neex ma ne ko ni nga làmbaloog di waxee am na lu mu koy waxee di waay waaw génn na bisaabi jàmbur bi laay ndeysaan combat bi neex na xale yi bëre nanu waaw bëre nañ lii mooy lamb Souleymane Boy Guet Ndar mooy nuyu rek au passage Guet Ndar numéro 2 ngi ne ci biir terrain bi taxaw wallaay ndeysaan waaw Boy Guet Ndar numéro 2 mi ngi noonu di xaar adversaire am waaye Souleymane ma ciy profité rek di nuyu sama mag ju baax jooju Maodo Diop ndeysaan sama mag la sama xarit la ndax dafa bëgg lamb mi ngi nuy seetaan ndeysaan nee na à chaque fois daf nuy seetaan ku bëgg lamb la maa ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér gi yaram amiin amiin man ak moom ñoo bokk ndey ak baay Maodo maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ñu koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax nit ku baax la waaw ndeysaan del si nanu ci combat Gouye Gui bu Mboudaay ak ki nga xamante ni mooy Boy Guet Ndar numéro 2 ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci géew bi nan bàyyi xel xale yi ay espoir lan ci lamb ñoom ñooy mujjee lamb ji ëllëg wallaay ndeysaan loolu maa la ko wax seen combat sax amaana des fois mooy dàq grand combat yi maa la ko wax de dëgg la grand combat yi dafa arbitre bi sifflé waat na Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet Ndar numéro 2 ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi ñi ngi lewaatoo journée Sidi Diakhaté production grand combat bu mag bi dox ci diggante Tyson 2 ak Thiatou Yoff ñoom ñaar ñi ngi lewtoo
ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar Ndiol ak Ndama Caatu Yoo ak Tyson 2 dana neex dana met ñaari xeexkat la waaye nu am 5e combat bi rek ba léegi ah Gouye Gui bu Mboudaay mi ngi dóor Boy Guet Ndar dafa mel na dafa bëgg a jàpp parce que waa Lour moom dafa bëgg a jàpp Gouye gaa ngi xeex Gouye Gui li muy def nii d'accord naa ko ndax njool la waaye attention cong bi Boy Guet Ndar jël na ko rëpp na attention kat arbitre yi nanu xool bu baax arbitre yi nanu xool bu baax mi ngi door jël na ko daan na ko da koy daan daan na ko jël bu rëy oho